yéen a taamu Majalis Refane TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar tey jii ñu ñëwoon tey jii fii nii ci Colobane la war fee def émission bu mag boobu ak suñu mbokku jànkatu xasaay bi nga xam ne ni ñoom la ñuy dalal tey waaye laataa loolu rek ma daal di dugg suñu biir kër nuyu samay ñaari waajur bu baax ziar leen bu baax a baax tasagal leen waaye nuyu kilifa diine yi kilifa aada yi ziar leen bu baax a baax ñaanal leen gudd fan ak wér bu sax daat nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci hôpitaux yi ziar leen seet leen ñu def ñaanal leen yàlla fëgg seen boobu waaye duñu mos a fàtte ñi nga xam ne ñooñu la caabi fekk ginnaaw ñu ñaanal leen yàlla delloo si waat leen seen kanamu njaboot waaye bu ko defee ñu bañ am xel ak xalaat bu ñuy defee leen fay delloo émission bi nag lu ko tax a jóg mooy tàggkatu yonente yi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne ni ñi nga xam ne ñooy tagg ku tedd ki ñi nga xam ne ñooy tagg kilifa diine yi tey jii ñooñu la ñuy dalal tey nag ñuy dalal Modou mi nga xam ne ni kenn du ko présenté ci ndax ni naa leen Refane toj na ko xam nañ ko bu baax a baax a baax xanaa mbokku internet yi rek ma daal di leen bàyyi Modou mu nuyoo ak yéen Modou nuyu naa la. waaw xam naa nga ñu jëloon siyaar di nuyuwaat ñëpp di leen siyaar baax a baax di kontaan baax ci émission bi nga xam ne nii ñu ngi amal di ñu koy rafetlu baax a baax a baax macha allah. Modou tey jii bu ma la doon laajte yow yaay tam loo xam-xam ma démb gën laa xam boppam soo doon laaj yow yaay tam loo may wax. sëriñ Modou Diouf moom nonkal xasaay la moom na ma liggéey si ñu ko war rek waaw di sàkku ay ñaani ñaanal ñëpp waaw moom daal mu ngi nii daal moom. Modou fu mu jàngee. Modou mi ngi jàngee daara si Modou Billahi Mbacke. ñu waree fan ñaañaar. waaw. Modou est-ce que njàng bi yomboon na. waaw njàng bi moom xaw naa tax lool mais yenn saa yi daal mu xaw a mutu lool ñoo daj kenn ku liggéey bi rek waaw mu jógee doon waaw. Modou yokkal kàddu yi bu baax. ma ne njàng mi daal maanaam taxawoon lool mu tegoon na lool des fois moom sax wax jot nga bëgg a daal di gaaw a mokkal mais mbiru daal dama xaw a sooxe lool waaw waaye lépp ak sandaar la waaw sant nañ ci bu baax a baax lan doon sàkku daal moom sant nañ ci bu baax a baax a baax. Modou tey jii lan ngay may mbokku internet yi nga xam ne ni ñoo lay seetaan bëgg a xam yow yaay kan bëgg a xam Modou ñu lay dégg te gisuñu la wala ñu lay dégg di la gis te xamuñu ne yow yaay woy ñun loolu lañ bëgg nga daal di ci may tuuti ñu daal di koy may internet yi après ñu ñëwaat ci waxtaan bi. Allahu xayrun samadun wa baaqi subhanahu sukan nafil wa waaqi Allahu xayrun samadun wa baaqi subhanahu sukan nafil wa waaqi Allahu xayrun samadun wa baaqi subhanahu sukan nafil wa waaqi wa nahnu fika nafil maniih min kulli sharrin wa azan saniih مستمسكين بالقياس الأحمد خير الأمان من كان والمقتدى من خالها بزمن الوباء أمنه الله من البلاء. woy Modou ñu jaajëfal la bu baax a baax nee na ci jàng xasida boobu neex boobu noonu macha allah bi nga xam ne nii tey jii maanaam ku la dégg rek tey jii kontaan na am na mbégte pour déglu xasaayu ku tedd ki Modou man sama laaj bi njëkk mooy Modou est-ce que jàng xasida lan moo la ci dugal. waaw njàngam xasaay mais li ma ci dugal moom mooy ak bëgg-bëgg na ci moom ndax dañoo commencé mën naa taral na lool waaw métti na lool waaw dégg nañ ñu nag mais gis nañ maanaam bëgg daal moo na ci téye ko ak fas yéene jàng jëm Sëriñ Tuubaa waaw loolu rek moo na ci njàng métti na lool nag waaye nañu sant baax a baax. man xasaay si ku tedd ki nga xam ne nii yow soo ko yëkkatee day am yëg-yëg da ngay am yëg-yëg bi nga xam ne nii da nga koy yëg yow maanaam yow sax da ngay daal di dem ba nga xam ne nii da ngay maanaam niveau bi ngay nekk day daal di sori lool ban la ci jàng. waaw loolu nag borom ci xasaay mais bu ñu yëngal dëgg moom mooy sindi moom day yëngal moom bu baax a baax a baax. dama may sindi bi tuuti ma dégg. wasar sihirin wasar xalqi inzina majnun wasayaati sulyallahu in jaatuka fi daarayni yaa saatin xisnan hasinan fakun maljalahu fala takun
إلى نفسك آلك كن مجدني خيسما أدفوك والله تبا لساني وقلبي شاكريك محل عند مماتي مع الإيمان والله. Modou jàng xasaayid neex na neexul yan jafe-jafe ngay jànkoonte soo jàng xasaayid bi wala nit woo la ci programme nga ñëw ba war a jàng doo xamati soon wala doo xam lan ngay jàng est-ce que loolu da lay dal. waaw loolu moom li ñuy dal bëri na lool waaw bëri na lool dafa ñu toog day jàng nii dal di jaxasoo nga xam ni ñeel du ma xam maar de taali loolu moo nag koy waral. loolu nag xam naa ci dina maas rek wala maanaam mbooloo mu bëri ba nga xam ne ni li ñuy def dem te bëgg nañ ko sax waaye fi di nekk waaw loolu defe naa li koy waral ci la bokk waaw. tey jii ci jàngkatu xasaayid bi kan nga gis nga xam ne nii moom ngay topp moom mooy sa référence ba nga xam ne ni yow moo la gën a dugal ci jàng xasaayid kan la. man nag sama daloon njàngam xasaayid moom ki ma si njëkk a roy si njàng Moustapha Ñing moom ci laa ubbi sama buntu jàng mais na ci demee ba nga xam ne ni njàng mi xóot na nga xam naa am njàng dëgg ci laa toppee daal di topp Moustapha Seck jamono ji Moustapha Seck laay roy moom. Moustapha Seck ban wayam moo la gën a neex ci wayam bi. waaw Moustapha Seck nag li mu jàng mu neex moom bëri na lool. waaw moo la ci gën a neex. am na bi muy jàngee Serigne Saliou ak yeneen ak yeneen waaw. waa ni ñu nga wax ku nga xam ne ni ku ko wax rek yëngal àddina. muy maanaam sëñ Saliou te sëñ Saliou maanaam moo ne jox leen ma ndaw ñi ma def leen ay matal te yéen ñi ngeen nekk ay njabootu sëñ Saliou parce que macha allah ndaw ñi sëñ Saliou leen tàggat ci maanaam ñu bëgg ko ñu xam ko ñun tey jii boo ñuy wax ci sëñ Saliou lan nga ñuy wax. ku duglu tey jooy ma sunu sang bi du nëbbu na sunu gisatee sunu sang ba yawmal xiyaamati yow xamal ku duglu tey jooy ma sunu sang bi du nëbbu na sunu gisatee Sëriñ Saaliw yawmal xiyaamati yow xamal Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw yéena ko jooy xolu foor man ñàkk naa. macha allah ñu ne leen kenn du ko tedd ki kenn du Sëriñ Saliou Mbacke borom jurub borom xel kom jaani ñu ne la kooku ku ko wax rek maanaam xel yëpp sori maanaam xol yëpp tooy macha allah Modou pare nga ma ci yow maanaam foo jëm Modou fan nga jëm man loolu laay laaj fan nga jëm. waaw xanaa bu woote internet yi ak ñuy dégg jàngat yi mag daal li ma fa dégg loolu moom moo doon sama njàngam xasaayid ak bu seen ko jànge ñu ko sëriñ bi boobu loolu ñu ngi koy taataan baax ñaan yàlla man xel mu sel mën mën ko defee ni ko sëriñ bi boobu waaw loolu daal suñu naal ci xasaayid bi moom suñu mbébét naal bokk na ci moom. Modou programme bi nan lay demee day woo ci programme wala da nga am calendrier wala. waaw programme bi nag des fois ñu woonu ñu dem daal di barkeelu mais ñun suñu siiwoo mën naa ne moom siiwul lool mais suñu njàng moom ku dëgg rek di nga xam ne moom ñu njàng moom dëgg na te wax dëgg jaar na ci yoon it waaw. Modou tam dafa yor groupe wala dafa am ñu muy àndal. man nag am naa ñu may àndal waaye yor naa groupe waaw groupe bi soppe sëriñ Modou xasaayid am naa it ñu may àndal ñoo xam ne nii dama ma defal ni waxal ni fi ñu dëgg jànkat yi mënoon la faa dëgg dàqul laa jàngat waaw di ma expliqué di ma teg yoon bu baax daal. non su ma waxee groupe maanaam ñoo xam ne yaa leen jiite sooy jàngi ji ñoom ñoo lay ànd di la aw parce que xam nga benn lam rek du yëngu mais sooy way day am ñoo xam ne ñoo nekk sa ginnaaw di la aw ndax am nga groupe boobu. njàngam xasaayid maanaam aw bi nag dooragul ko moom waaw dañuy njàngam ba jas ni rek benn waaw waaye loolu it nag ñu ngi koy naaj ci biir njàng mi waaw dañoo bëgg a def ndànk rek ba jege ko lool daal ko commencé incha allah. waa Refane loo leen di wax. waa Refane di ñëwal ñëpp jàmm rek te di ko sàkku ci ñoom waaye di wax ne Refane moom kilifa yi diine fa nekk ci ay jàmbaar la waaw. sa morom jàngkat yi ñoo leen gisee ndax ñoom ni ñu àndee ndax neex na la wala tey jii boo ci doon changé wu nga ciy changé. sama mbokk jàngkat yow li ma leen di wax moom maanaam xasaay bi moom am na ñoo xam ne nii donte ñu ngi koy jàng waaye ñu ngi koy jàng ni ko sëriñ bëgg sax mais nañ jigéen boole ak solal naal solal bi daal baax na ci loolu di
defal ni ko xam ne nii moom la ko sëriñ bi bëgg waaw sama mbokk jàngat nag ni leen gisee moom wax dëgg ñaata la an bi daal rafet na ñun ñëpp xam nañ ne ki ñu digal mënu na ko séddoo waaw macha allah. yéen téere ngay gën a faral di jàng. man nag damay durusu Nuuru Daarayni ak Wakaana Haqqan ak ay Sindindi ak Mafaatihul Bichri dama koy durus waaw. tey jii yow da ngay fent benn ay way yoo xam ne da nga ko bëgg benn bés ba génne ko def comme ñoom Mouhamed wala lan daal mooy say projet yi. waaw yooyu ñu ngi leen ci yëngu bu baax a baax yi nga xam ne nii ay olofal yoo xam ne nii dañ ko mën a yëngu ñu def ay yëngu yu baax bo loolu ñu ngi ci ay tànkam di ko mën a baax di ci talal ñëpp loxo képp koo xam ne daal mën nga ne bindal olofal yoo xam ne dañ ko mën a jàng di ko talal loxo bu baax waaye tàng olofal daal moom ay tàng yeneen def yooyu nañ ci baax di ci yëngu. Modou est-ce que ay jàngam reefan kese la yem wala génn na reefan. waaw sama jàng nag yëmbul reefan rek waaw gën na reef waaye da nga fi ba ay njombo waaw ay saar ak dëkk yooyu dëkk séeréer yooyu rek waaw. xanaa dëkk séeréer yi kese ngay def. waaw am na ay boox yoo xam ne man sama njàng moom soriwul moom. mais Dakar fii commencé goo fi jàng. Dakar moom xanaa ay daayira rek daayira yi def sax samedi ak yeneen yi demee ay cant ak yooyu te dama jëfaral di teewul. léegi yow tey jii boo ñu doon wax tey jii yow lan nga xalaat ci sa projet lan ngeen plan nga teg sa projet lan nga di wax ndax tey jii ku nekk rek bëgg ngaa dem ca kanam ndax ñaan ngaa yàlla dem ca kanam te tey jii tamit projet yi tamit génnee kase tamit doon na lu jaar ndax yaa ngi ciy xalaat wala yaa ngi ci tànk. waaw loolu moom dafa baax ci jànkat sax waaw loolu moom dama ciy sant baax sëriñ Bada mi nga xam ne nii moom effecté ndax tànk yi maanaam yu mel noonu la may soñ daal naan ma ay gën a vidéo wala kaset ak yooyu xam nga man moom sama njàng moom mën naa ne bëri naa la may jàng mais kaset ak vidéo dafa guma ci dara mais yooyu nag ñu ngi ci yëngu bu baax di diggante sëriñ Bada mi nga xam ne nii waa macha allah keneen bu am solo bi dafa yaatu lool di dalal mbokk jànkatam yëpp macha allah loolu moom ñu ngi ci tànkam moom waaw yitewoo nañ ko lool waaye incha allah bu ko dogalee incha allah nañ ko gën a bu soobee yàlla. ban mooy nga ñuy may boo xam ne tey jii buñ demee fanaanoo ko di ko déglu ba bés xam ne ni moo doon ñu ko may. waaw xanaa ñu dañuy door a jaxasaay rek dal tëjee wolofal incha allah. man sannani xayra xadimil Mustafa wa innani axdimuhu bi Mustafa man sannani xayra xadimil Mustafa fa innani axdimuhu bi Mustafa man sannani xayra xadimil Mustafa fa innani axdimuhu bi Mustafa axdimuhu الجنة دار القرار والمنى والمنى من ظن أنه يكون أبدا برده بالذي كحدمتي بدا فقرح الدلال والإدلال والخادم من به خلال مداته خبر لدى لي بروني مدحا وناحا مثله كل ولي مداته مدحا لدى ما يما ما هو بي وقف سندا مداته عند أناس قلوا مدى كفاني الحدى والبلوى من إليه خدمة قد لا سمات رغبته إلى الأحياء والزمان. jaajëf Modou way bi neex na macha allah ñu ne ci jàngkat boo xam ne nii koo xam ne nit ñi bàyyi nañ la xel bu baax a baax a baax xaw ma na ndax bàyyi nga ci xel bu baax a baax ndax tey ñoo tollool génération ñoo tollool jamono ñu ngi lay bàyyi xel est-ce que yaa ngi bàyyi xel loolu noonu. waaw loolu dañ koy bàyyi xel si njàng bu baax a baax maa di sóoraale suñu bopp daal dañ koy def bu baax ndax mu ne jàngat nga di def naka suñu noonu des fois ay roykaay mën na daa doon roy sax dañ la gis dal di wàcc yoon wax kon boog loolu moom dañ koy
soñ suñu mbokki jàngat yëpp képp koo xam ne jàngat bi daal nga am melo sa bopp waaw ñoo ngi koy soññaat ci ñëpp. moom sa kàddu gi mujj lan la. xanaa di sàkku ñaan rek ndax ndaw laa ñoo ma liggéey Sëriñ Tuubaa di may tëj daal mooy di sàkku ñaan baax képp ku def sama kàddu daal maa ngi ngay ñaan lu baax waaw di wax nag suñu réew nii ndawal xasaayit la waaw ci njàng mi nag Sëriñ Tuubaa moo tax ma ko jàng képp koo xam ne am nga programme it ak programme bi bu soobee wala bu wane woon ci tey bu soobee yàlla. ban numéro nga ñuy jox boo xam ne biir bu la soxlaa fa lay jaar pour jot ci yow. 78 487 57 90. bamtuwaat ko. 78 487 57 90. waaw kon mbokku internet yéen ñi nga xam ne yéen a topp Majaalis Refane TV ñoo ñëwoon fii tey jii di dalal Modou mi nga xam ne jànkat xasaayid la nee naa la ni mu fi way rek nee naa la man mënuma sax lii ndax sama yaram dafa ndaw waaye nee naa leen léegi rek bada aaral léegi rek maa ngi àndaat ak keneen koo xam ne ni dina andiwaat leneen ndax man jànkat yi kese laay toog yéen dong laay toog kon nag woote leen ci numéro bi nga xam ne ni mooy jaar ci suuf boo koo bëgg rek ñu invité la da ngay daal di woote ci numéro bi nga xam ne mooy jaar ci suuf ñu daal di lay dalal